bisub sàkku tiyaaba la ci yàlla sunu borom tabaraka wa taala ni ko sëriñ bi di leerale ci xutbaam yu am solo yi ñu jàng ñaari xutba yu am solo yi nga xam ne saa boo ko jàngee rek day mel ne tey bu taxoon a jóg nuyoo bi ak ziyaar bi nag ñu ngi ci yital bu ñaanale Seex Muntaxa waa borom dolli ko kàttan te dolli ko wéral te bàyyi ñu ko ba ca kanam bu yàgg lool suñu kanam yàgg ci gannaaw muy dafa am eggale yeneen ci liggéey sëriñ bi ñu ànd ko ak moom bokk ak moom ñu ngi jiital ci nuyoo bi sunu kilifa yi fii teew di sëriñ Maam Seex Anta Mbàkke mu Seex Murtada ak sëriñ Xaadim Mbàkke mu Seex Abdul Ahad ñu ngi leen di xamal ne ñu ngi fi ci jataay bi waaw taal jataay bi lool wax dëgg yàlla ñu bég ci seen teewaay waaw te di ko rafetlu bu baax a baax leen ñaanal ñu yàgg jiite taalibe yi ci yoonu Seexul Xadiim ak liggéeyu Seexul Xadiim sama borom nangul leen defal leen gërëm defal boole ñu ko ak ñoom ak ñun ñëpp ci ànd bu taalibe yi ak Seexul Xadiim mbokk yi liñ daan wax rek lañuy wax waaye nag lu baax wax lu baax moom du ëpp dañuy fàttaliwaat ñu jukkiwaat ci xutba bi tuuti ay baat rek yoo xam ne dañ koy fàttali xëy na bu ñu bëggee jaaraat ci li ñu waxoon lépp ci arab day gudd waaye ñu jukki ci tuuti rek fàttali ko sëriñ bi ci tënk ñu tënk ko tënk bu gaaw rek sëriñ bi danaa bu jiitalee sant yàlla digg ci sëriñ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bis bi day bisu iid la iid man nañu feet rek bisu feet la bisu kon mbégte la dégg ak yaatal njaboot gi ci lekk ak naan ci bépp jullit nee na bépp képp koo xam ne ak jullit la bu jébbal boppam yàlla suñu borom taala dafa séenee rafetal te boo doon ko nar a texe nee na bis bi ko dana fonk bis bi dana ko topp def jàpp bisu mbégte ak képp kuy xeeñtu mooy kuy roy kuy yoonu yonente bi kuy topp yoonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam sëriñ bi wax ne nag ci bis boobu yi nag maa ngi leen ciy dégg nag di feddali bu baax a baax ngeen góorgóorlu gën a góorgóorlu ci taxoog li leen yàlla tànnal ci ay jikko ak ay pas-pas ak ay wax ak ay jëf maanaam seen ñaar sunuy xalaat sunuy wax sunuy jëf sunuy yéene sunuy jikko nañ ko dëppale ak lislaam mooy li ñu yàlla subhanahu wa taala tànnal te mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale lépp lu ñuy def rek nañ ko fas yéene dëppale ak sunna ndaxte kat inna allaha tayyibun wa laa yaqbalu illa tayyiba yàlla ku tey la te ku baax la te du nangu lu baax nag mooy jëf joo xam ne da nga koo def ngir yàlla muy sellal bu ñu ne sellal mooy def te yàlla rek tax waaye nga dëppale ko ak sunna muy doxalinu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam noonu la jàngale ne li mën a ci lu mën a doon rek la mu wax ne nañ ko defee noonu nga defee ko ne soo ko xamul nga laaj ko fasalu ahla dikri in kuntum laa ta'lamuun sëriñ bi ne loolu yi nga xam ne moom la nu yàlla suñu borom tabaaraka wa taala tànnal nee na kat ci la mboolem xeeti texe nekk kon texe àdduna ak àllaaxira nee na ci la nekk kon nag nee na texe ñeel la képp koo xam ne daal dafa topp loolee te bañ a geestu jëm ci leneen bu la kenn ndax ba wàcce la yoon yi nga xam ne mooy yoon bi la yonent bi tegal mooy yoon bi la Seexul Xadiim tegal mooy yoonu yàlla suñu borom tabaaraka wa taala gërëm nee na bul geestu leneen na nga ci sax te nekk ci bu baax a baax nee na képp koo xam ne sàggan na nag ba bàyyi fi loolu nag nee na toskare ñeel na ko ndax booba iblis moo koy wommat sëriñ bi wax ne ku amul kilifa iblis mooy doon kilifa kon nañ fas yéene am kilifa te diglu suñ kilifa te laaj suñ kilifa lépp loo xam ne du ñuy dugg du ñu leeral nag ñu ko laaj sëriñ bi wax ne li ci lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ngeen ko jël lii nag ci la bokk tabaski ci li ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox la bokk kon nañ ko jël te téye ko suñu fukki loxo ak ñaar fonk ko sa di jàppe ko fonk bu baax a baax li nga xam noonu la ñu ko fonkee moom waaye mu teg ci waaye wax ne lu mu leen tere neen ko bàyyi lu leen yonent bi tere nag nañ ko fa bàyyi waaye muy fàttali waxi yàlla suñu borom tabaaraka wa taala ñi muy waxe ne bu leen xeeb dara ci lu baax ndax lu waaye def ci lu baax lu mu tuuti bu toll ne aw sant lay sax suñu borom dana ko fay
waaye ku def safaan yi bu ba ëllëgee safaan ba rek dafay fekk bu ko yàlla jéggalu bu tuubul ci saa si te bàyyi ko te def lu baax fu muy am misqaala zarratin xayran yarah fu muy am misqaala zarratin sharran yarah. kon waaye sëñ bi itam ñu ñuy soññi ci lu baax ñu nekk ci lu baax te wattandiku nee na ay nax ak ay lor loo xam ne lu baaxul la daal. waaye nee na itamit maa ngi leen di digal daal ngeen taxaw lépp loo xam ne wóor na leen lu baax lu jub la ak njub ngeen jaar ci yoon taxaw njub waaye lépp loo xam ne wóorul leen ne lu jub la nee na ngeen ko fa bàyyi. nee na bu ngeen bëggee ngërëm ak tuyaaba nee na ngeen ko sàkku ak yoon ngeen ko sàkku bu leen ko sàkkoo ci lu dul ragal yàlla lépp lu ngeen bëgg ci lu baax jëmmi tedd nga ci boppam nee na mooy ragal yàlla tedd nga ci boppam nee na mooy ragal yàlla ku bëgg a tedd nga moo xam fii la moo xam fële la ku bëgg a tedd na nga ragal na nga ko sàkku ci ragal yàlla mooy ba ci àdduna ji ngay wuti tamit na nga ci jiital ragal yàlla nga xam ne boo ko sàkkoo ci te ànd na ko ragal yàlla bàyyi xel suñu borom di ko lépp looy def nga dëppale ko ay ndigalam tey wattandiku lépp lu la tere yàgg rek day gën a baax insha allah tabaraka wa taala. mu ne bu leen wut daraja di ko sàkkoo ci ku dul yàlla bi nga xam ne mooy borom daraja mooy teddale mooy tedd ndaxte moom rek min xayril aziz la tatlubu al izzata min xayril aziz al mu'izz bi jaahi abdihi nabihi rasulil azim. sëñ bi ci ñaari waxtu bi muy fàttali ne bis bi bis la boo xam ne bisu lekk la ak naan ak yaatal njaboot gi ci fexe ba ñu bég kem sa kàttan waaw loo ci man rek ci luy bëggal njaboot gi na nga ko def ngir jëm yàlla sunu borom tabaraka wa taala roy ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. bis la nee na bu barkeel boo xam ne ñun xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla defal nañu ci loo xam ne kenn amul ku dul ñun bokkuñu ko kenn mooy li mu wax ne fa haadal yawmu yawmun mubaarak wa lanaa fiihi shay'un fiihi lam nushar. kon nag nee na ci loolu ñu ci yàlla defal nañ ci sant yàlla suñu borom tabaraka wa taala nañ ci sant yàlla ci lim ñu may ci bis boobu ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ne bisu lekk la ak naan ak gore ku ci sant yàlla it nee na di nga am li nga bëgg. wa man shakara allaha tabaraka wa taala fii fa innahu yaghfaru bi kulli ma min al-khayri at-tayyib. ku ci sant yàlla def ci li nga xam ne moom lañ la ci digal ci lu baax kem sa kàttan la nga ca man lépp nee na boo ko defee ngir jublu ci sant yàlla suñu borom daan la dolli ay xeewal li nga bëgg ci lu baax lépp insha allah di nga ko am. waaw waaye sëriñ bi tamit mi ngi mujjee di ñu delloowaat ci yàlla di wax ne nañu tuub dellu ci yàlla suñu borom tabaraka wa taala réccu lépp loo xam ne defoon nañ ko ci nekkoon nañ ci ab sabaan wala lépp lu amul njariñ ndax sëriñ bi yemul rek ci di ñu tere ay bàkkaar ak mooy yàlla waaye lu amul njariñ yi sëriñ bi dañu koy moytuloo toujours nañ cey jógee di tuub nañ koy saa bu ñu ko defee dañu dellu ci sunu borom tabaraka wa taala jéggulu ko bu ko defee nee na bu ñu ko defee yàlla dana nu fegal way beew ñi waaw te nee na ñu dox rek jëm ci yàlla te dox boobu nee na ñu dëppale ko ak alxuraan ak sunna wa tawajjahu ilaa rabbihim bil kitaabi wa sunnati wal ijmaa ak waxi borom xam-xam yi. kon daal mbokk yi loolu ab tënk la rek ci li nga xam ne moom lañ jàngoon ci xutba bi ñu ngi ndokk ni ñëpp di leen siyaare di leen baal xaq tey di leen ñaan suñu borom tabaaraka wa taala jàpp na lépp loo xam ne aw yiw la ci bis bi yëpp a jiitu ak yéen ñëwaat te nangul ñu ko defal ñu ci lu ko rees suñu njort ci ndimbal ak yërmande ak njéggal waaw di soññi suñu bopp di leen soññi ci lu baax ñu bañ ñi ko sëriñ bi diglee rek nee na buñ xeeb dara ci lu baax ndax nee na lu baax lu tuuti lu baax mooy indi lu bari lu bari mooy indi lu gën a bari lu gën a bari mooy indi lu dul jeex kon nee na bul xeeb dara ci lu baax daal di ci joxe misaal mu Seexul Xadim daal di wax ne misaal mi mooy nga dajeeg nit xëy na mosul leen a xamante xàmmee woo ko xàmmee wala nga nuyu ko ngeen jàmmante far xamante soppante ba aw yiw bu baree bari juddoo ci dox seen diggante loolu ci mbooloo bi yaakaar naa dana fi am bu ci xool rek danga ko ci gis xam ne benn bis rek ngeen dox dajee waaw nuyoo waxtaan rek
ba mujj lu bari ci lu baax dox seen diggante Sëriñ Tuubaa nee na loolu mooy lu baax bu ci xel dara lu mu tuuti tuuti